ñett lañ leen ci indil ñett yo xamne sa yo ko yegge ci sa bop ci ko am dimbalal yalla parce que dafa am ño xamne ah shaytan istahwaza alayhim shaytan fa ansahum zikrullah shaytané not na leen mom na leen du ñu yedd seen bop kenn du leen yedd waye dal mar di tali ko xamne dal eggo fofu ñetta ngi ni yo xamne boko yegge ci sa bop wala itim kenn ku nek war na di setlu wat bopam xam nga nit ya wara yedd sa bop nit li nga mëna yedd sa bop ak li nga mëna défar sa bop keneen mënalu ko keneen mënalu ko bu ko défé nak nga xol yi ben premier bi moy ñemagn bakkar sa bo gisé né yow bakkar yi julit yi ragal ndax ab julit deug ab julit bu wër ak julit day ragal bakkar sa bo gisé né bakkar bi julit bakkar yi julit di ragal yow def kaak naan ci ndali nga yamalé xamal né sa bakken tilim na dawal gaaw sanga sa bakkar raxas foot ben té gis nga talibé sidina ali mom ak ñoo ragal bak da nga leen doon gis sax ñuy ragal lo xamné da nga doon défé né ay man nga leen gis ñu taf seen nop wala ñu mur seen bëc ndax baña dégg wala baña gis lo xamné ragal bakkar rek mo leen yobul motax ku doon ñoo ñu da nga wara ragal bakkar ben ñaarël ba moy ngay yëk ak tayel ci sa bop ci li nga xamne moy lenn ci jaamu yalla buñu noddé ngay téndé fal di dugga xa genn wala tok nek ci ya nga nek ba lag ci lool bo gisé né yow dal bu fajaré buñu noddé té xam nga ni koko nodd jogna bu yag dimbali la yow nodd té éggali nga say nalaw nga wara jog jogo setal sa bop xamal ne sa bakken tilim na nga daw gaaw rax ci misal ñettel bi moy bo nemme ko ci sa bop ci ku yalla dimbali defal ka tawfiq mu am bakken bu yedd bopam moy moy nga dem ba min yenn jikko yi mu yomb ci yow da xam nga tay lu melni katch dafa nek jikko bu ñaaw nga dem ba yow di katch ni di katch rek di katch war nga ci dar sa sa bakken taxana bi bri am julli di katch kon ñett yoy rek lañ leen jox xam nga tim jangale da fay laaj leg leg nga kiyel nit ñi ñu indil leen ay misal alquran def nako sunna def nako sayyidina ali mom def xam nga ma wa sabun misal la waaw ndox du ndox du ndox mu ñuy téé ni diko soti du saabu boy peurngal boy téé misal wa kon nak mbokki juliti buñu sañoon saral leen juroomi wasail yi nga xamne mom la sayyidna al imam tedd mi andi yaangi deg muy kasratu zikrillah fi kulli waqtin wa sa'a zikrillah bobu nak du question rek yor kurus wala question rek di wax tasab yek awrat yi nga xam wer dañ la jox ak yoy lolou la manam lolou ngi ci agit baña saggan ci bayyi xel yalla khalat yalla sab xol nga gor gor lu bamu baña saggan ci yalla te lolou dina la teunk ba lepp lu yalla diglé lolou dina la ci xertal dina la ci pousse nga jëfé dina la teunk ba lepp lu yalla téré nga bayyi ko lolou moy zikrullah deug li nga xamné ci moy jang alquran dang koy jang tewlu ki mana jang alquran te mu yomb ci mom mu oyof ci lamagnam amna yol bu mak ki ka manul mu dis ci lamagnam mu jafé mu deuk rek diko jang ak jafé jafé bobok nonu mu jafé ci lamagnam amna ñaar yo te nak alquran dafa waxal bopam ci bopam dafa wax mom moy kan ak lan lay def ci nit inna hadha alquran yahdi lillati hi aqwam bo taxok alquran mu teyselo dila tet dila yob ci leug ci lepp
kasratu salati ala nabi sallallahu alayhi wasallam baril di julli ci yonnati bi sallallahu alayhi wasallam gis nga nak yonnati bi sallallahu alayhi wasallam ki wax ni sayyidan imam xamna bopam neena mana dembu mana tay waw mais gis nga kasratu salati ala nabi sallallahu alayhi wasallam la ci gëna woor la ci gëna wër moy namu doon julle ci yonnati bi mom bul ne allahumma salli ala bayla yo allahumma salli ala li waxal mom lamu doon lamu doon wax yamale dafa bax xir fan lañ ko soxla ci diine bu fekke yaangi ci yoon tank yaangi ci yoon rek lo xir rek doy mais xir bu li xababal mamma bax nañ wax rek li bayyi lay wax bo selmale la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam ñetti Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim ñetti yoon amu fi leneen aga ci nak ak di téré lu bon té féké sori nga waxuma discours kat waxuma imam fonction profession professionnel imam professionnel waraté kat professionnel nitu yalla la wax digle lu bax te fek ya nga ci kanam comme nako baye lay waxine akunu amamakum ma ngi ci sen kanam luma len digel ci wax ju bax ju nuy wax ci lamagn wala jëf ju bax ju nuy jëf ci ciëri yaram ma ngi len ci jitu te du ngeen ma ci dem koku lolou moy dig koku amana digle lu bax digle lu bax digle lu bax ak tele lu bon lolou day yonnati bi sallallahu alaihi wasallam neena julit bi limuy jankontel ci ay fitna ak recc recc ci keureum ci njabotam ci alalam ci bopam la kay kafara la kay raxas mom moy koor ak saraxé ak diglé lu bax ak téré lu pour baña ñew ci arab bi jëla tax yo salatu ala nabitim ibn qiyam limale nak ci 39 ya nga xam 39 faida manam fanwer ak djourum ñenti njariñ yo xamne salatu ala nabi am naka mom ibn qiyam limale na salatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam mu wax ne da fay nek lo xamne tahara lay doon zakat lay doon lil musalli wa tahara day label ki nga xamne moy julli ci yonent bi diko sel bu ko defé nak salatu ala nabiyitim sallallahu alaihi wasallam ah yalla day moko diglé amul jamu yalla ko gëna mag inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ak lan ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi wasallam kon yaangi felu yalla di felu ay yonentam amul jamu yalla ko gëna mag ba ca mujj li nga xamne moy at tafakkur fi mu'jizatillah ci teunk rek mom neena lolo ci li selal bakken la ngay xalaat ci kemaani yalla lolu jaamu ci yalla ak yonent yi la ñom mom lañuy jëkki sax bala seen bi refeñ ku tedd ki sayyidina imam fi place am bi la daan wété ay at nit ñi xamuñ nan la mu fi wét di tewlu yalla di xalaat ci yalla ak asamanam yek geejëm geek mbinde fam yu yéme yont yalla ibrahima ci la nekkon kazalika nuri ibrahima malakut as-samawati wal ard wal yakuna min al muqinin ndax lo gën ci xalaat ci yalla di yému ci yalla di gëna gëm yalla sa ngam di gëna deugar di gëna wër ci teunk dal kon bokk julli di buñ señon lool yëpp ñu gën leen ko mëna sarxal way ñewante nañ leen ci jotaay yu yagg yi dembu ba tay ñu ngi leen ci massawu coono di ñaan yalla nangul leen coono yi fay leen kete ful fay gi bi jaxi sayyidina limam limay teji nak moy dafa am ko xam dañ koy wax khamisul khulafa'ir rashidin te ndax am mom du khamisul khulafa'ir rashidin sax waye dañ ko ko sagale tere lek ndax gor gor lo dina da ngay xous rek am nañu bari ñu dox digënté ma 4e khalif muy sayyidina umar ibn abdul aziz mom dafa laaj bes ni mu nekkal ne len kan mo gëna kan su ci nit ñi manam ku gëna dof ngeen balma bu doon ci france dañu ku gëna kon
ñu nek ci jaay adinaam ci jaay alakhiram jënd ka adinaam mu ne leen amna ku ko gëna dof amna ku ko gëna kan na su ku ko gëna ciune ñu ne kan la mu ne ki nga xamne dafa jaay alakhiram jënd ka adinaay jambu adinaay jambu yow ndigim bo jaayé sa alakhira jënd ka sa adina rek moy perte nga ciune dof nga légui nak yow ndig dootu sax sa adinaay bop mais adinaay jambu bu len ken yobuale ci lool gis ngeen yi deugmal ni buguma xox sax yoy buma sesor gis ngeen yi deugmal ni buma ne 2019 rek di ngeen comprendre demel len ci dal ak sérénité ak personnalité ak responsabilité té lool dina len wara yom ba xam nga lutax ñi ngeen ñangé ñakay séxé ñet ay mbokk réew mi lañu ñoyam kep ci yeen ni kay sét ñoo yëm képp ci yeen kenn ëppalé wu ci sa morom dara ci yeen surtout yeen wa ahlullah ba paré nak boole sék amé lu leen kenn bor ñun amé lu ñu kenn bora ko xam na da nga jékki sa loxo né da nga amé bor fayal sa bor ñun amé lu kenn bora amé lu ñu kenn bor suñu baat ni poto comme niñ koy wax appel baangi ni li fi dem kenn du ko wax kenn mënu ko xayma Masha Allah ak leneen ak leneen ak leneen amé lu ñu kenn bor la wax dem leen ak sérénité ak liberté jeex na assalamu alaykum wa rahmatullah ma ngi jéggalu ñu may ma tuuti may leen ma tuuti may leen ko tuuti paré mu yeggale may leen ko tuuti mané nu ngi ñaanal suñu sang sayidina abdullah kenn gënul ko bëgg kenn gënul ko fonk firnde baangi ni soxlaatuñ di delu ci mom diko laaj ndigal wal dara parce que wax ndigal li jox nañu ko demb ba tay laati ni ba mu ñuy wax naan ñew leen ngeen japp ci yef yi booba 90 année 90 gaaw leen ngeen ñew japp ci yef yi far nekete booba ab togaayam lay waajal nekete ñun ñoy taxaw togaay bo ñoko taxawé wa fa lillahi alhamdu shukrullah ak responsabilité yalla nako fi yalla yag te doli ko jamm doli ko wel ñu ngi nuyu di ziar suñu mag ju baax sayyid muhammadul mukhtar ibn sayyidna ma ñu ñu ngi nuyu di ziar suñu mag suñu serigne al imam muhammadul bashir assalamu alaykum wa rahmatullah ñaanal ñi nga xamanteni ñom ñoo di mbokku talibé yi nak ki nga xamanteni modi Muhammadu Lamine Lay mom itam dina jël cadeau waye bala ñuy wax ci lolu bala ñuy ag ci lolu rek ñu daldi teunk li nga xamanteni mom modi waxtanu imam Serigne Bada Lay mu melni amna ay message yu am solo yo xamanteni da ngay lancer ñew jangataat ak ñun li nga xamne mom la sayyidna imam ali salam baye ko héritage muy ay khutubam day khutbaam ay denkanam yi nga xamne mom la daan denk jaam yalla yi tay nak mu juk yi nga xamne mom ngay jëfëndiko pour selal sa bakkel mu joge ci limamul mahdi joge ci yalla xam nga lolou dafa wuur amul señ di woma jox amul dama li dama la directement ci yalla gis nga kaddu sel yi ñu leen di jotali ci khutub yi sa yalla la joge wacc ci yonentam sayyidina al-imam sallallahu alayhi wasallam mu jotali motax mu ne ken doxul sama digeentek yalla ken doxul sama digeentek yeen te lolou amul luko gëna wo ndax bo xolé yow leg leg bo yonne sax da ngay gis sa peggu bi ni muy am ci digeent yow sa leg leg ngay deg kuy netti say wax nga jaxal do do retrouver wu ci lolou motax intermédiaire dafa wour waye sant yalla nak ken doxul suñu digeentek sayyidina al-imam tedd bi ken doxul ci digeentem mom ak yalla amul lu gëna woor loolu amul lu gëna dal xel lo mu ne benn kon ci wasail yi nga xam ne dañ koy sellale bakkel kasratu zikrillah baril gu ngeen di bari tudde yàlla fi kulli waqtin wa saa fi kulli saati fi kulli waqtin tudde yàlla
wa kasrati tilawati alquran ngi de mune ak baril bu ngeen di baril di jang alquran alquran nak du benu sar de jek rek wenu sar neex la rek wala bay di wobo den sar di bu bax da lele da ngay gis ñuy wacce ay aw sar tok at di wacce wenu sar diko bamtu wenu sar du alquran alquran ay sar yu bari la mu ko tambale fatima bakara banna kon nak kasratu tilawati alquran muy ñaarel bi mune wa kasratu salati kasratu salati ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ak baril gu ngeen di baril di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wa kasratu al-amri bil ma'ruf wa an-nahyi 'anil munkar ak baril gu ngeen di baril di digle lu bax ak di tere lu bon bobu moy ñentel bi mune wa kasratu tafakkuri fi mu'jizati llahi baril gu ngeen di baril di xalaat gis nga sayyidna al imam même buñ toge sax nga xamne defunu dara mu ngi nuy nemmeku di nu jangal tok bobu nu tok dal defunu dara lan lañ ci mëna jëlé aw yu parce que nak toujours ma wax len kat mom def nu yene maqama ya gën yene ñu xéewal teranga ya gën kawé ak té loolu lu koy mbayé khairul akhirah bobu ñu wax motax mu né ta kasaru khairul akhirah léna mu ñuy joxañ nak bu ngeen défé li di ngeen am khairul akhirah bu ngeen défé li di ngeen am khairul akhirah waaw mu né nak kon même bo togué dal ngay xalaat ci bind ak yalla ndax yalla boy xalaat ci bindam di nga yému ci mom lool dina la dello ci yalla mu tudde ci nak yenn mu nek khalqis samawati kum bindak asamani wal ardi ak suuf wal jibali ak tundeyi wal ashjari ak garabi wal bihari ak geji wal anhari ak dekhi ak wa ghayr zalik ak yenen da ci tudde yi rek comme exemple ci lu nit wara itti wo topato ko defar ko selal ko labal ka moy bakkanam rawatina nak ci kuy xoo ci ñetti mbir yoyu mom sallallahu alayhi wasallam sayna al imam tudda moy fitna yi adina ak choono yi adina ak bëgg bëgg adina ku cey xoos faw nga jankonté ak luy tilimal sa bakkel mono ci dara lolou ken mënu ci mucc lo bax motax nak ni ngay sango di sangu wat di raxasu wat nonu nga war di sang sa bakkel di raxas sa bakkel mom nak tektal nañu jëfëndiku kay bi gis nga ca benen wala ci khutbam mu ngay wax naan ha hunal ma'u sabun mu ne ndox ma ngi ni sabu ba ngi ni moy li mu ne lolou rek mo meuna satal ba te itim setal bakken gogou mom rôle bla gis li ci passage bi ci point yi ci bopam mu ngi ci rôle am parce que ibn qayyim mu ngi wax ne selal bakken yonenti rek la ko yalla denk gor gor lu manuko may ken gestu manuko may ken mu wax ne moy mission bi nga xamne ñom la ko yalla jéglé ñom rek ñoko mëna réussir mu ne tay kenen ki gor gor lu te teggi yoonu yonent di wut lum selale bakkenam wala ay bakken mu ngi melni ki jabbatu ci mpacc manam mu ngi melni nga deg rek ñu ne garab gi baxna ci metti bop nga dem fi ñu lal fi garab yi comme garab comme yi xew ci dekk bi rek lal ay garab xam nga ay garab yu ñuy lal dik jaay ko dik sam di jaay loolu dafa doy waar mu ne nak non la mel ki nga xam ne topul ab yonente pour selal bakkel dafa melni kuy gor gor di jabbatu di jema fajj bop du ci réussir bu moytul safar sujur jangoro lay
motax nañ top sayyidina al-imam wa senegal ma ngi profito ci wotem bi di len wo wuyu len sayyidina al-imam te top ko mu selal len bakken parce que terrorine yi demono ju ne ñu teuralat yeesalat ay of nagak ay lu ne leg leg otu kon tol ba kay ru corruption ci domaine yep fu ñu tuddé corruption sénégal né présent am fa place bu baax né lañu place bu sénégal am ci ëttu corruption bi déllu wul ginnaw ko té sénégal ñi dé 95% musulman ba tellal lool of nak mënu ko li jënt leneen mënu ko li jënt nan wuyu limamul mahdi mu sellal leen bakken defar leen defar nit ki defar jëmmay yi ndax ñu mëna defar réew mi firnde ba moy talibem yu sell yi nga xamne ñu ngi ci ruxe yi nek ci place yi ñu nga fay wone lool duñu lek ger duñu ko lek duñu ko jigeñ duñu ko laat lool woor na ku ci ger sax bu do laccé won ba xamné ki talib sayyidina ali bam bu wër na dalay moy parce que day baña fegnaal bokpa parce que xamna ni dina xamna yow da ngay geraté té do réussi té di nga fegn té la nga do dudd am ñoñu ñoy talib sayyidina ali mamul lu sell lu tey rek ba taxna kon sellal bakken lu nit di def lu nit di itewo ci bopam ak mbiram lola ci ëpp solo te kat sa texé fofu lay jaar mano texé ludul ci gor gor lu sellal sa bakk amna sar wo xamne min ngeen ko bu baakha baax yalla bi muy geñ lool bi muy wat ne nit du texé mbuk ludul mu sellal bakkenam ci sar wow la lim jurom ñaari mbindefam yu reuy yu yeme di wat ci ne texena ka nga xamne sellal ba sellal na bakkenam yen ñep min ngeen saro way amana ba du ngeen ci méditer parce que xayna ba firima itiwo len te yoy mo gënon am solo nañuy xootal sunu xam xam ci mbir yi waye khater yi li moy sunna bayila bo téré wenen sar sax ñu wa mom lim def nak warul wona tari li wasam ci la warona tari wasam ci bax na lool fek nañ suñu mag ñi diko tari waxuma ci dara nak dindiwuma ci dara yi gis ngeen ma ci wéru ramadan yi fuma dem mom lay julé gé waye dama né nañ xootal nak ginaaw lool xam wasam ci bobu lu muy firi am deet jurom ñaari mbinde fi yalla subhanahu wa ta'ala yu mag yo xamne ñu ngi nek ak ñom suñu kawlu bi muy ash-shams jant bi wal qamar wer wal layl guddi wan nahar beccëk was sama a asaman wal ard suuf wan nafs bakken bobu mu bëgg ñu sellal ko mu duggal ko ci biir lool ndax bakken nit bindé ku yémi gu magal motax ba ñi doon jéma galgal yonent bi laajé yasalunaka anir ruh min amri rabbi yamal fi nga ci yam rek né leen lool dal mbiram yalla la ndax bakken bindé mu magal mu tedd juroom ñaar yoy ci la yalla wat wax lan wash-shamsi wa duhaha wal qamari iza tala wan nahari iza jalla والليل إذا يخشى والسماء وما بناها والأرض وما طحاها والنفس وما سواها فألهمها فجورها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها تخنا كيب كو خامني سلال nga bakken bo way toroxna toskarena kep ko xamne tilimal nga bakken bo ñu fal la pal gu bes ci yoy
yoyu nga xamne par semaine lay am fal la pal gu bes la nga jëk dem nga def changer sa garde-robe changer sa salon changer sa bureau changer lepp rafetal lepp mel nenene fekk da nga joom la nga warona jikke itewo moy raxas sa bakken selal sa bakken ndax yow yaangi changer sa lepp def ko muy bes lu rafet lu set diko nettoyer diko entretenir ba bari dekk ci tilimal sa bakken di guer di lek guer dem ba legui lu bari tag na ci rew liggey kat yu bari décourager na entreprise yu bari daamu ndax guer dem ba ku yor yenn responsable yu kawé di oser jakkar lo bi nek boma joxé nangam ma jox la marché yoyu rek mo fi am lañ bay yoyu comme ay julit lañ toujours ñuy bakku ci suñu ñeneen ñi ñu bokkal gi ñi ñu bokkal rew mi té bokku ñu diiné 95% 95% 80% wa légui yu ñaaw yoyu nuñ koy sédélé quota yi nuñ koy def ku yépalé julit ñi ci biir julit ñi ku yépalé parce que yeneen yi dañ koy xëccio mais kenn du xëccio guer té guer gaangi ci rew mi bu baax ñu ñu tek ñu mu pal bu baax kon nak li gënon buñ la nommé moy nga dem ci nituk yalla nek dama bëgg nga denk ma nan lay def ba mëna am ngeureumal yalla ci li ñu ma fal mbokki julit yi li nga xamne moy bakken bu tilim wax nañ len ko